yéen a ngi seetaan Labyrinth TV. ma la jox la ci misaal suuf si nu ne di ci dund am na poids boo xam ni poids boobu ëpp yeesut poids boobu itam dafa am lu ñuy wax pesanteur yaakaar nañ ko wala boog mooy maanaam li gën a wax acier nga xam ne tey weñ goo xam ne jaasibiye dañ ko wax ci arab mooy xam nga gone di am weñ goo xam ne tey weñ yi li ñuy wax acier nga xam ne tey day xëcc ay weñ yu ndaw lu mel noonu moom la suuf si am moo tax nga mën fee des fi ne ndax suuf si benn bul la bu nekk ci jaww ji nii rek tey bu du woon ak loolu da ngay naaw dem dégg nga li tax nga mën fee toog mooy acier boobu nga xam ne wala boog pesanteur bi nga xam ne moom la yàlla def ci biir suuf si pesanteur boobu nag wala boog acier boobu naa ko tuddee acier rek man moom laa xam dégg ma tubaab acier boobu masalan tey su fekkoon ne suuf si ëpp na boobaa loolu yi xëcc nit ñi ci suuf si muy acier boobu day gën a rëy day gën a bari te bu gënoon a bari nit ñi dañuy taq ci kaw suuf si dañuy raam comme ni jaan di def ci suuf noonu lay def duñ mën a taxaw leen di xëcc goo xam ne ëpp loolu la scientifique yi wax bu fekkoon acier boobu gën naa tuuti maanaam pesanteur boobu wala boog lii xëcc nit ñi ci suuf bu fekkoon gën naa tuuti boobaa nit ñi duñ fi mën a taxaw dañuy naaw dem yow da leen di yóbbu léegi li ko yemale nga xam ne lii fi ne ci kaw suuf bu ëppoon nu taq ci suuf si comme jaan duñ fi mën a liggéey dara bu baax duñ mën a taxaw tabax ak bay ak yooyu bu gënoon a tuuti itam dañuy naaw dem nga xam ne duñ fi taxaw li ko yemale bam ne kemm xam loolu mënta jekkee rek am loolu te amul lu ko def ki ko def mooy yàlla dégg nga ma jox la beneen misaal mooy sa bët yi nii fi ne mënta gis ci lu lumière xam nga biñ daata noonu créé nii ay lumière yii nii booba nit ñi sun maam yi ñu ngi daa gis lan lañ daa gisee mooy jant bi te bu jant amutoon duñ gis ndax bët yi mënta gis ci lu lumière li tax nag nga judd rek lumière am maanaam mbir yooyu ni mu dëppoo noonu ak ni mu tombee noonu du loo xam daa jekkee rek tombe te amul lu nekk ci ginnaaw am na xel moo xam ne mu mag wala boog kàttan gu mag goo xam ne moo boole ñaare yi muy suñu borom tabaaraka wa taala ba ci sa poumon yi ak jaww ji ni mu dëppoo ak moom oxygène bi dégg nga ak lu mel ne tey mën naa laa jox misaal ci masalan suuf si nii ñu ne nga xam ne boroom xam-xam yépp wax nañ ni scientifique dañuy wax ne suuf si xam nga day wër boppam nii waaye mi ngi koy wëree lu toll ci maanaam gaawaay bi mu koy wëree par heure mi ngi toll ci 1000 miles moo ëpp kilomètre dégg nga 1000 miles la ëppee la koy wër par heure moom la suuf si wër 1 kilomètre 60 mooy baarakallahu fiika sëñ bi nee na mile mooy 1 kilomètre 60 1000 miles nag moom la suuf si di wëree boppam par heure bu ne waxtu wu ne dana ci wër dana ci dox yi dana ci gaawaay bi vitesse bi dana 1000 miles lay dox par heure loolu nag borom scientifique dañu wax ni tey te lu mënoon nekk la bu fekkoon tey 100 miles rek lay dox par heure vitesse bi bu fekkoon 100 miles lay doon miles sëñ bi wax na ne mooy kilomètre ak 60 1 kilomètre 60 bu fekkoon tey 100 miles la masalan ba bëccëg bi day gën a yàgg te bu fekkoon bëccëg bi dafa gën a yàgg rayon yi jóge ci jant bi day lakk mboolem gàncax gi nekk ci kaw suuf te gàncax gi bis bu fi jógee nun doomu aadama ñu faatu parce que ñun oxygène bi nga xam ne moom lañ soxla ci gàncax gi lay jógee gàncax gi ñun gaz carbonique bi nga xam ne moom la ñuy génne moom la gàncax gi lekk bu fi gàncax gi jógoon doomu aadama yi faatu te bu fekkoon ni maanaam suuf si ni mu wëree boobam gën naa yeex ma 100 miles masalan boobaa bëccëg bi day gën a yàgg te bu yàggoon rek rayon yi lii ñëw ci jant bi day lakk gàncax bi loolu lu neex a dégg la masalan bu fekkoon ëpp na ko masalan bi itam lu mel noonu lay doon boobaa dañuy way mën naa ci jox misaal masalan loolu borom scientifique yëpp ci dëppoo nga xam ne li ñuy wax vérité scientifique la yaakaar na mooy xaqiqa ilmiya mooy ni suuf si fii mu ne nii ni mu soree jant bi nii day loo xam ni mëntoon a ëpp mëntoon a yées bu ëppoon wala mu yées rek du baax ci doomu aadama masalan suuf si nii mu nekk nii su fekkoon gën naa sori tuuti jant bi ay centimètres yu néew boobaa sedd bi di ci ginnaaw day wayal fii nu ne
nga xam nun dañuy way comme glace gi ni nga def noonu dañuy way ak li fi ne la ci kaw suuf bu gënoon a jege jant bi itam diir su néew rek ay centimètres yu néew rek rayon jant bi liy ñëw day ëpp ba day lakk mboolem gàncax gi te ba nun dañuy faatu ànd gàncax kon li ko yemale fii nga xam ne day ni mu wër a jant bi ak fi mu nekkit toujours du ëpp du yées loolu am na ku ko def xëyut xëy rek mbir yooyu yëpp tombee noonu loolu xel nangu ko ba tey température bi fi ne muy tàngoor bi masalan boroom xam-xam yëpp maase nañu wax lii ma wax ay gëstu scientifique la yoo xam ni tegu ci xam-xam la yoo xam ni kenn werante wu ci dégg nga mën naa laa jox sax ci mujj gi téere yi nga xam ne ci lañ ko jëlee ak yëpp waaye ngir bëgg temps gagner temps bi rek moo tax ma koy gaawal nii léegi température bi fi ne ci kaw suuf nga xam ne tey borom xam-xam maase nañu wax ne tey bu fekkoon tey dafa yokk 50 degré rek bu ci yokk woon gàncax gi dañuy fa day jeex maanaam gàncax gépp lakk te bu gàncax gi lakkoon da nga am ni ma la ko waxee léegi nun doomu aadama dañ ci topp dañuy faatu parce que gàncax gi bu fi nekku rek doomu aadama dem ndax lii doomu aadama yi noyyu da nga am gàncax gi koy jox muy oxygène bi li gàncax gi noyyi itam doomu aadama koy jox muy gaz carbonique bi moom la ñuy génne li bon la ñuy génne di leen ko jox ñoom it li ñuy génne ñoom ñun moom la ñuy noy moo tax bu gàncax amul rek doomu aadama day faatu kon li tax température bi ci suuf si yem ba doomu aadama mën fee dund loolu it lu ñu natt la te am te kàttan na ko def te kàttan googa ka ko amee mooy suñu borom tabaaraka wa taala nekk noonu suuf si ji moom ni muy wëree jant bi xam nga suuf si day wër boppam wax naa ko léegi waaye ni muy wëree jant bi masalan itam lu ñu natt la lu yem la masalan wax nañ ne 18 miles lay doon par heure tey bu gënoon a tuuti mel na 6 miles masalan boobaa kon suuf si day sori day gën a sori jant bi maanaam bu gënoon a tuuti rek suuf si day gën a sori jant bi te boobaa li ma la wax léegi dañuy way maanaam sedd bi ci ginnaaw moo ni wayal mooy wayal suuf si bu fekkoon tey gën naa yokk rek masalan 40 miles masalan bu gënoon bu fekkoon moom lay wëree jant bi par heure boobaa itam day gën a jege jant bi te boo jant bi dañuy lakk day lakk rayon yi jant bi day lakk gàncax gi nekk ci kaw suuf mën naa sax dugg sax ci jaazibiyatu suuf si mooy acier boobu mën a wax ci suuf si ci bu jant bi te boo jant bi la ko seel kon dafa am ni muy wëree jant bi itam maanaam vitesse bi dañ ko natt mu yem kembe nga xam ne ëpp du yeesut bu ëppoon du baax ci nun bu yeesoon du baax ci nun masalan jant même jant bii nu am nii espace bi muy fada bi dafa bari ay xeeti jant yu fi ne am na jant yoo xam ne tey bu fekkoon moom moo nekk suñu jant bi tey maanaam day ñëw ba laal suuf si ngir rëyaay te fii ak suñu jant bi nun kenn mën la wax ndax ay année lumière lañ ko wàññi te kenn xamu na mu toll léegi su fekkoon ne yeneen jant yi am na ci yoo xam ne bu fekkoon mooy suñu jant bi maanaam ab rëyaayam dana àgg ci maanaam agsi ci suuf si ay frontière am ci suuf si la agsi te kooku moom ba dañuy faat moom te bul fàtte ne jant bii nii fene ak rëyaayam mi maanaam boo ko doon méngaleeg suuf si mat na ko 1 million et quelque 1 million yoon benn ñaar ñett ba mu 1 million et quelque moom jant bi fi ne te wax naa ne am na yeneen jant yu ko ëpp am na yeneen jant yu ko gën a néew même rayon yi muy yónnee dañoo wute am na jant yoo xam ne rayon yi ñuy yónnee bu fekkoon maanaam am na jant yoo xam ne rayon yi ñuy yónnee moo gën a diis gën a fort comme suñu jant bi nga xam ne gën na ko fort lu mat fukki yoon yooyu itam bu fekkoon moom moo nekk fii dina ko yónnee rayon yooyu muy ceeñar yi boobaa itam kenn waxu ko ba gàncax gépp ay lakk nu lakk àndal ak moom suuf si ba kenn du fi mën a dund kon jant bi nu fi ne dañ koo tànnal mu yem ci kem nga xam ne moom rek moom leen mën a moo fi mën a ne suuf si ñi fi ne di dund loolu it lu yem la lu tombe la loo xam ni am na ku ko def yooyu xel nangut mu jëkk tombe noonu fi ne suñ jant bii nii su fekkoon tey rayon yi muy yónnee genn wàll gi la ñuy yónnee masalan boobaa kon li dën du doy day tax maanaam sedd bi day tax lépp way suuf si day way su fekkoon tey la muy yónnee yokkaat na ci genn wàll masalan boo lépp dóom lay def day lakk kon ndax gis ngeen planète yi gën a jege jant bi am na ci wax ni doomu adama mënu faa dund kenn mënu faa dund dara mbindeef du fa dund
yaa ngi dégg parce que dafa jege jant léppay lakk tàngoor la woo xam ne day dem ak dégg même weer wi masalan ma jeexale ci loolu ndax maa ngi bari ci misaal waaye dama bëgg rek nga xam ne yow ni lii lépp lu am ci kaw suuf yàllaa ko def kon yàlla am na yàlla moom it mbindeefam yëpp da nga ci war a xalaat di ci jëfloo sa xalaat ngir nga dolli koo ragal ngir nga dolli koo wekk weer wii nu ne nga xam ne borom xam bi moom weer wi soriwut ay 240 et quelques mille miles 240 000 miles yaakaar naa la ñu wax ne moom la soree suuf si yenn borom xam bi sax dañuy wax ne moom banlieue la ci suuf si moom soriwul lool waaye gis nga dafa am moom it li ñuy wax benn maanaam li ma doon tuddee acier léegi acier bu fekkee mas na ko wax am na ko boo xam ne tey mooy tax géej gi di yéeg ak di wàcc géej gi ni gis nga léeg day yéeg ñu ne léegi mool yi buñ dem géej léeg-léeg it mu wàcc dégg nga moom géej gi léeg-léeg day yokk génn maanaam géej gi xaw a génn tuuti moo tax ndox mi yéeg léeg-léeg mu wàcc loolu weer wi moo koy def ak jaasibiye maanaam acier bi nga xam ne moo nekk ci moom lii xëccee ci moom weer woowu nag masalan tey lim nu sore loo xam day loo xam ne mën maanaam loolu rek moo mën a am suñ dund ne mën a nekk fii ci kaw suuf muy 240 000 miles fi dama lay jox misaal beneen planète bu ñuy wax almarix muy planète rouge dañ koy wax yaakaar na planète rouge boobu am na benn weer bu koy wër boo xam ne 6 miles la ko soree 6 miles nga xam ne soriwu ko lool dégg nga waaye nun waxuma la 6 miles waaye suñu weer bi bu fekkoon tey lim nu soree 50 000 miles rek la kon boo suuf si ni mu maanaam géej gi ni muy yéege nii yéeg bi day gën a bari day xëcc géej gi day gën a bari te bu bari day dugg ci nit ñi te waaw waxuma la doomu aadama waaye montagne yi gën a mag sax dañuy lab da leen di puusaale ndox mi da leen di puus gis ngeen ndox mi fi amoon bu yàggut bi kenn ñëpp gis nañ ko waaw man suñ kër gi maa ngi ko gis genn kër goo xam ni benn ponkalam kii garab gu mag ak guy la ndox mi puus mu daanu géej gi nga xam ne bala ko nit ñi daane kenn du xam ni toll gis nga ndoxum géej bi nag boo fekkoon tey suuf si maanaam weer wi gën nañoo jege 50 000 miles rek boobaa dana ndox mi ni muy yéegee géej gi ni muy yéegee dana day ëpp ba day dugg ci jéeri ji labal nit ñi dégg nga même suuf si xam nga ay couche la def couche bu njëkk bi nga xam ne mooy suuf si ñu gis nii bu gënoon a dëgër tuuti day muucu sànni oxyde de carbone bi fi ne ak oxygène bi sànni oxyde de carbone xamu nañu koy waxee mi ngoog waaye loolu bu fekkoon mucc na ko bu fi jógee rek jaww ji noonu baa duñ mën a nooy te baa dañuy faatu yooyu yëpp kon lu ñu natt la loo xam ni dafa am ku ko taxawal ci système boobu ak xereñ googu loolu xel nangut mu jëkkee ki am moo tax adduna bi ñi nga xam ne gëmuñu ne yàlla am na ñoo ñu néew la mëne su leen sax wàññi mooy ñi nga xam ne dañoo lap ci seeni bànneexi bakkan nga xam ne seen adduna yëpp naan sàngara la ak yooyu waaye ñi ëpp nit ñëpp maas nañ gëm ne yàlla am na dañuy wuute kay ñu bari dañ dul gindiku ñi dañuy jàpp ne da nga am comme ñaar la ak ñett rek comme chrétianisme ñi nekk ci judaïsme ñi nekk ci beneen waaye lii dëgg nag mooy lislaam ji nu ne lislaam li ci gën a leer mooy murit gi nu ne li jës lépp na xëy na wér na waaye nag nun li nu ne daal dara gënu ko leer moom loolu it am nañ ci ay firnde yoo xam ni du jege nañ ko wax nii rek ngir maanaam daanu wala déet ay firnde lañ ci am yoo xam ne dara gënta leer li nu ne kon wax naa la ne la kon xaaj bu njëkk bi mooy xalaat kon yow résumé dama la koy résumé mooy bis bu set del am 10 minutes yoo xam ne nga koy toog di xalaat ci sa jëmm yow yaay kan xalaat ci fan ngay mujj ëllëg est-ce que li nga def lépp yàlla nangu na ko wala nanguwu ko est-ce que suuf si yeeg yi ma wax mbindee fi suñu borom it nga ci xalaat suñu borom bul xalaat ci jëmmam ja ndax suñu borom jëmmam ja kenn wuru ca xalaat ndax fi mu ne doomu aadama lim mën a xalaat mooy lim njëkkoon a gis tey bu ñu la waxoon tey New York wala benn dëkk ci dëkk yu sori yi donc sa xel di daal di gën a xalaat day daal di xalaat da nga am dëkk ba parce que mas nga gis ab dëkk nga xalaat ay mbedd am na fa am nay kër am na da nga am place bu mag nangam ak nangam ak donte rafetaay bi mën nga ko jox sa rafetaay bu gën a kawe ndax sax da ngaa mas a gis dëkk moo tax doomu aadama yim mas a gis bu njëkk yooyu ci lay natt lim gisagut yàlla nag mosoo gis lu ni mel parce que bokkut ak nit ñi dara moo amul espace amul temps nekkul ci place moo bind place
kooku mënoo xalaat ba xam ko. moo tax ñu lay aay yow bul xalaat ci moom xalaatal rek ne am na moom. xalaatal itam ne ku mat la. xalaatal ne itam ne kàttan yemut fenn. xalaatal ne itam lépp lu am lu mu rëy rëy moo ko def. loolu ci ngay xalaat kon xalaat mooy bi jëkk loolu du la jëlal temps. waxtu wu ne mën nga nekk sa bureau sax di liggéey nekk am médecin malade yi ñëw nga di ci xalaataale. xam ne lii yàlla moo ko def. yàlla moo leen teg feebar bi. ak yu bëree bëri kon boobu mën nañoo yemale foofu xaaj bu njëkk bi. muy xalaat. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. billahi min ashaytaani arrajim. bismillahi arrahmani arrahim. wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki taalibe yi niñ ko àndoon ak yéen rek noo ngi wéyal waxtaan wi nga xam ne moom lañ tàmbali woon muy ñeenti jéego yi nga xam ne wax nañ ni képp koo xam ne yàlla tawfeexal na nga mën koo tàmbali nga xam ne fi ne bu waxtaan wi jeexee boo ko digloo ba àggal rek nga tàmbali ko bis bu la njëkk a jot rek na nga ko tàmbali jéem ko appliquer diir su néew yàlla defar sa xol nga ragal yàlla te bëgg ko bu loo gën a wéy nag muy màgg ndax ragal yàlla day màgg bëgg yàlla day màgg. kon wax nañ la xalaat bu njëkk moom du jël ci yow temps du 7-10 minutes 20 minutes yoo xam ne dina sa xel defal sa xel ci mbindeef yàlla yi ak ni mu yéemee. lépp lu la dikkal itam loo xam ne dala ñëwal ci biir dund gi itam nga xalaat ca. loolu danañ ci gën a ñëw ci tomb ñaareel bi wala bi ci topp. ñaareelu tomb bi kon mooy tudd yàlla ak fàttaliku ko. tudd yàlla ak fàttaliku ko. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa qaadarahu llahu maxtaarahu la digal nañu ba tàyyi ne ñu tudd yàlla mënta ñàkk. am na waxtaan wu njëkkoon a def waxtaan nañ ci tuuti. sëñ bi dafa wax ne ab murit sax ak ñamam ak lekkam dafa war a doon tudd yàlla. xayru taami ñamam wi gën ci ñam yi ñam gi gën a neex ci ab murit mu war a nekk lan dawaamu dikri dil jalaalil maliki xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki loolu sëñ bi wax nee na ñam sa ñam wi gën a neex ci àdduna na nekk tudd yàlla ak fàttali ko wax na ne itam waalam bi anna dikra quutul qalbi amma al xufuulu fa huwa baabu salbi wax na ne tudd yàlla ak fàttali ko kooku mooy dundal xol mooy lekk xol mooy ñamu xol moom rek la xol bëgg ruux gii nii loolu la bëgg lu koy fàttali yàlla rek moo tax gis nga booy fàttaliku yàlla da ngay bëgg da ngay am mbégte bu sa ruux dundee dëgg rek ba ngay fàttaliku yàlla da ngay am mbégte bu ma bëgg ñu toon guddal dinaa leen jox misaal mu gàtt moo xam ne léeg-léeg ma joxe ko ci saxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko ñu wax sayiduna abbad ibnu bisr ak sayiduna ibnu mas'ud abdullah ibnu mas'ud benn xare boo xam ne yonente bi da doon xare ji bi ñuy dem ci yoon wi xam nga bu njëkk dañ daa dox yor ay fas waaye dañ daa dox ànd ak moom dafañ doon xare sori ñu dem nag ba jege xare ba waaye guddi jot ñu campé fenn ci benn xur aw xur biñ ci campé xam nga guddi jot na faaw ñu tëdd nelaw yonte bi wax ñaar ne leen yéenay garde da nga am armée bi pour dara bañ ñoo bett mooy Seydina Abbad ibnu Bisr ak Seydina Abdullah ibnu Mas'ud yàlla dogal nag ñoom ñaar it ñu waxtaan Seydina Abdullah ibnu Mas'ud ne ko léegi da ngay bàyyi ma nelaw tuuti nga garde bu ci kanamee nga yeema ma garde nga nelaw ñu déggoo ci loolu Seydina Abdullah ibnu Mas'ud daa tëdd Abbad ibnu Bisr moom daal di nekk di garde waaye fi mu toog di garde mu ne man kat diir bi ma nekk nii di garde ni naa julli moom lu yëngu dinaa ko dégg gaaw kii ko waaye toog nii rek loolu bu ma ko def tàmbalee julli di dundal guddi gi fi muy julli ndekete yéefar yi ñoom yabal nañ ay nit pour ñu xool ana secret xool ba xam fu jullit ñi toll bi ñëwee ba jege xur wi nekk ci wenn montagne séen leen ñu daal di woote bi ñëwee nag ñu ne waaw ñoom di séen nañ leen waaye ñëppay nelaw nañ leen gaaw bett waaye ñu séen nag waa ji julli ñu ne am na kenn koo xam ne ma nga taxaw di julli ñu ne léegi kon nañ ko fett bu faatoo buñ ko fettee xam nga daal di faatu du indi benn bur wi ñu gaaw songu armée bi rek rey leen fi mu taxaw nii di julli nii ñu dóor ko balu fett mu dal ko ci doq gi
waaye mi ngi continuer di julli ñu ne waaw moom daanoo di ba mu sëggee nag ñu daal di koy fettaat beneen fett mu dal ko ci ndigg li waaye yoo xóot de onk sax defu ko mu dal ko ci ndigg li waaye mi ngi continuer di julli bi nga xamee ne nag dem na ba sujjóot nag ñu ne waaw ñu daal di koy dóoraat geneen fett mu dal ko ci paddu fi mu ko dal moom mooy li ñuy wax ak paddu ci wolof nga xam ne daal moom faw mu faatu ci la Seydina Abbaat xam ne moom day faatu mu daal di onk wokk Seydina Abdullah ibn Mas'ud mi garde ne ko jugal bi mu jógee fekk ko deret di wër ko mu ne ko yow lu tee nga yeemu bu yàgg mu ne ko bi may julli nii maa ngi yëg neexit woo xam ni est-ce que maanaam bu ñu toon ñu ñëw fii song gaañaale yonente bi du ma la yee damay continuer rek waaw kon dafa am neexit woo xam ni ñi jàmm yàlla dañ koy xam même xasida yi da ngay jàng yàgg yëg neexit woo xam ni dañ xam ne lii du neexitu lekk du naan du kii parce que yaram wi am na luy neex ci moom muy lekk ak naan ak jote góor ak jigéen ak yu ñu demee yooyu mooy neex ci yaram waaye ruux gi dafa am leen lu neex ci moom loolu nag la Sëñ Tuubaa wax ne mooy xuutul xal bi mooy dégg nga mooy tudd yàlla tudd yàlla nag am na ñoo xam ne mooy dañuy jàpp ne mooy nga yor sa kurus rek suba ak ngoon di dem te fekk loolu rek taxul ñuy wax tudd yàlla tudd yàlla mën naa la jox misaal yu bare bare waaye xam nga dama bañ aaya yeeg xam nga ku ne xam ne alxuraan moom tudd yàlla moo ko fees moom uzkurullah zikran kathiran am genn waaju wax de wax ne moom tudd yàlla ci alxuraan kasiran la sant na bari kasiran mooy lu bari dégg nga uzkurullah zikran kathiran wa zakarullaha kathiran wa zakarallaha kathiran moo ci mujj wa zakarullaha kathiran wa zakirina allaha kathiran wa zakirat kathiran toujours yàlla day wax ne day bari kon loolu lu war di continuer la lu war di continuer la est-ce que loolu kon mooy toog rek di wax ni loolu ci tudd yàlla ba ko waaye taxul ñuy wax man bi ma lay digal yow pour nga xam ne moom bu simple la te leer moom maa ngi la ko waaj wax léegi boobu ci xol bi lay doon xol bi mooy tudd yàlla mooy fàttaliku yàlla xam nga liñ bëgg mooy toujours sax xel maanaam di xalaat yàlla di ko fàttaliku saa yoo xamee ne fàtte nga ko nga fexe ba mu fàttaliku waat ko te yi lay fàttali yàlla dafa bari masalan mën na la jox misaal fi mu ne boo tëddee di nelaw xam nga da ngay tëdd rek gëmm ne suut nga seen néew nekkatoo fi boo demee ba noppalu daal di xippiwaat nga gis ne ñëwaat nga da lay wóor ne yow moom li la nelaw yi moom indi woo ko yóbbu woo ko moom loolu ngay xam am na ko indi ka ko indi mooy kan yàlla foofu da nga war fàttali ko yàlla moo tax yonte bu ma sa jóg day santar yàlla day wax ne alhamdulillah alladi radda ilayya ruuxi yàlla bi ma dekkalaat maa ngi koy sant kon fu mel noonu boo jógee lu mel noonu boo nelawee ba yow war ngaa sant yàlla xam ne nelaw fi ne mën ngaa continuer rek wéy waaye yàlla mi la yeeyaat nag loolu war nga fi fàttali ko yàlla masalan boo duggee ci wana wi boo duggee xam nga tuur ndox wala nga def la ca des loola ay posen yu nekkoon sa biir yaram moom nga génne posen yooyu bis bu yàgg bis boo xamee ne bis bu desoon sa yaram wi da nga am diir su néew nga faatu yàlla mi la taw feexal nag mu génn ci jàmm te bi mu daataa génn am na geneen xéwal gum la defal mooy daa yëglu fi ne mboolem yooyu yëpp bala mooy génn wala bala mooy kii day yëglu bu fekkoon day jekkee agsi rek toujours ci kerse nga dëkk ndax ci biir nit ñi ngay nekk mu agsi moom tur ndox yin demee ak yi ci des waaye day yëglu ba noppi ba duggee ci biir mu génn bu génnee nag ay posen loolu yu nekk sa biir génn yooyu war ngaa sant yàlla li ma bëgg wax kon mooy toujours di sant xéewal yi xéewal gu ñëwit nga lëkkale ko ak ki la ko xéewale muy suñu borom tabaaraka wa taala loolu mooy tudd yàlla gi gën a mag mooy soxal toujours mi ngi fàttaliku yàlla te waxoo masalan boo tuuree ndox ba noppi ba def loolu ba noppit da nga ñëw ci ndox mi ndox ngir jàpp ndox boo ko tiimee yomb gi mu yomb moo tax xamoo njariñ li waaye lu xéewal a ngi noonu goo xam ne tey fi ne boo ko ñàkkoon ñaari fan rek dootoo nurooti dara kenn du xamatu leen nuru kon boo tiimee ndox mi te ndox fi ne noonu mu loyoxee noonu quantité ak qualité bi nga xam ne moom moo dëppook sa jëmm la ko suñu borom defaree fi ne bu gënoon a diis comme diw yi doo ko mën a jëfandikoo doo ko mën di naan bu gënoon a woyof bu ëppit du baax ci yow waaye yàlla da ko def ba mu yem ci ni ko sa yaram bëgge kon loolu saa yoo ko jëfandikoo moo xam da nga cee jàpp wala nga sangu ci wala nga naan ko war nga sant suñu borom war nga fàttali ko sa borom ci sa xol dégg nga
moo tax yonte bu masaa génn ci place bu mel noonu li ñuy wax wanag am na lu mu ci jàngale da nga war a wax ne alhamdulillah alladi adhaba anni al adha wa aafani waaye yow li ma lay sant di ko sant sama bopp mooy fu mel noonu soo ci génnee rek bàyyil dawalal sa xel ci ne lii xéewal la te maa ngi ci sant suñu borom dawalal xel ci loolu muy continuer masan tey boo ñëwee ba tiim lekk gi ni ma ko waxoon léegi lekk gi ah tey boo xalaatoon lenn lu ne fa mu jógee yow mënoo faa dem jëli ko yàlla taw feexal la ba lépp daje ci benn bool ah te lekk gi fi ne boo ko xoolee ba ci biir lépp xéewali suñu borom la ndax lekk benn mu doon loo xam ne dañu ko béyee ci suuf si wala mu doon loo xam ni yàpp la wala soow wala meew mu jóge ci mu jóge ci jur gi te lenn loo ci def amut dégg nga lenn loo ci mën a sottal sa bopp ci lu kàttanu suñu borom amut taw bi suñu borom a ko wàcc suuf si itam fi nga ko fekk nga bay ci rek mu ñor li ci desit mooy jur gi nii nga ratt kii wala nga rey ko yooyu nag xéewal yooyu nag kon yàlla la ko xéewale kon saa yoo ci ñëwee tiim lekk gi ba noppi war ngaa dawal sa xel ne maa ngi sant yàlla ci lii moo tax yonte boo ko mësaa def ba noppi day am sant gum ci réew yoo xam ne alhamdulillah alladi at'amani hadha at-ta'am wa razaqanihi min gayri xawli minni wala quwa loolu sax wax nañ ne képp ku ko wax rek boolem bàkkaar yi mas a jiitu lépp jéggal nañ la ko loolu yonte bi wax alhamdulillahi alladi at'amani hadha at-ta'am wa razaqanihi min gayri xawli minni wala quwa kon loolu it ak cant yàlla masan loolu it lu lay fàttali suñu borom la mboolem li ma bëgg a wax lépp waxtu wu ne yaa ngi gis loo xam ne da lay fàttali sa borom même gis bii saa yoo xam ne yaa ngi mën a gis dara war nga sant yàlla ndax am na ñoo xam ne mënuñoo gis te boo gisut lu bare bari da ci topp ay problème yu bare bari dañ lay wommat lu bari si ci yow dañ koy xam sutura su bare bari da nga am doo ko amati kon war nga sant yàlla ci lool même dox ak tànk ak yooyu yëpp kon yu ñu war a sant yàlla kon kooku sant yàlla googu moo tax tudd yàlla googu moom laa bëgg a wax ne mooy tudd yàlla dëgg-dëgg mooy lépp lu ñëw rek nga delloo ci kilo ko jox mooy suñu borom tabaaraka wa taala loolu dinaa ci gën a xóotal léegi ci kanam waaye nag tudd yàlla googu it dafa yombuta am ñoo xam ne dañ koy fàtte bëgg nga sax da nga ko mën nga ko def benn fan wala benn ay waxtu waaye bu jàllee da nga koy fàtte moo tax li la ci dimbali mooy ngay tudd yàlla ci sa gémmiñ tudd yàlla ci sa gémmiñ nag bi ci jëkk mooy jàng alxuraan sëñ Tuubaa moom dafa wax ne kullu muridin bi yaluusu fal yu dim tilaawatan li xëyri dikkan xatru sim bépp murid boo xam ne aju na ci man bis bu set bul xëy te jàngu alxuraan loolu sëñ Tuubaa wax xam nga day wax ne nun murid yi léeg-léeg dañuy am ak féex goo xam ne dañ koy amal suñu bopp sëñ Tuubaa day am yoo xam ne da ko diggee ne lii képp ku aju ci man fii nga jëm waaye da cee teg it am na feneen foo xam ne képp ku aju ci man defal lii ñun lam ne def leen ko duñ ko def te lam diggee noonu du ko yaakaar loolu mooy suñu problème xam nga kullu murid bi yeloo su yasadu wax na ko bépp murid bu aju ci man da nga texe te doo am benn problème fii doo ko am fale loolu wax na ko waaye wax na yeneen kullu murid yi tam wax na kullu murid bi yeloo fal yu dem tilaawatan li xayri dikkan xaddu sim kon lam diggee ba luñ caa jot faaw ñu jaar ci lim digle kon yim digle itam bokk na ci mooy bis bu seet alxuraan na nga ko jàng lu mu néew na donte ñetti bind alxuraan li gën ci njàng mit du njàng mu bari mi alif laam miim zaalikal kitaab njàng mu bari moom waxuñu ko donte benn bind la jàng ko njàng mu teey loolu moo gën Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa aayatun waaxidatun tudubbirat tafuuqu alfa xatmatin minha xalat wa aayatun waaxidatun tudubbirat tafuuqu alfa xatmatin minha xalat xam nga Sëñ Tuubaa dafa ñëw fekk fii niñ daa jàng alxuraan baaxut dañ ko daa njàngam àdduna di ko takkee soxna yu kenn xamul mu ne leen benn aaya rek nga setantal ko ci bis bi moo gën nga wàccee junni kaamil yoo xam ne setantaloo ci dara kon yow jëlal boobu bind mooy su fekkee benn aaya rek nga mën a jàng ko danga ko jànge nii njàng mu teey bismillahi rrahmani rrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad wala nu gën a gaaw nu gën a yeex noonu laa bëgg wax mooy na nga ko seetantal ndam gaaw rek donte loolu rek nga mën a jàng ci bisu bul ko xeeb parce que aaya boo jàng fi ne tey boo ne bismillahi bismi rek boo ko waxee xaraf wu ci ne bind nañ la ci fukki tuyaaba bismi ñetti xarafa ci ne am nga yow da nga am 30 tuyaaba yoo xam ne bind nañ ko sa ëllëg te ëllëg fi ne ci tuyaaba yooyu la ñuy jàlle
day ñëw ñu xool la yow ñaata tuyaaba nga am ne masalan ci misaal am nga fii 100 tuyaaba waaye def nga 200 problème 200 bàkkaar am nga 200 yoo xam ne baaxuñu xam nga loolu mooy doon ëllëg léegi ñu seet yow maanaam nan nga fexe ba am ba ñu jël li baax dugal ko ci li baaxut nga dese 100 yu bon waaye diw tooñe na la nga fay leen foofu xëy na mën ngaa jàll léegi moo tax kon tuyaaba bi dangaa war a gën mu gën a bari alxuraan nag xaraf woo jàng rek am nga 10 yoo xam ne sa yéene lu mu gën a sell ñu gën ko yokk mën naa dem ba juróom benn téeméer ci wenn xaraf kon loolu Sëñ Tuubaa digal nañu ko dañ ko war a jëkke moo jëkk ci tudd yàlla bis bu set kon loo mën rek ci alxuraan na nga ko jàng lu mu gàtt-gàtt xasiida itam lépp tudd yàlla la te day tudd yàlla gi gën a foor di ñam woo xam ne Sëñ Tuubaa dana ko préparé mu neex lool te gaaw te gën a wér te du def kenn lenn amul ay effet yoo xam ne da koy def ci yaram effet secondaire comme ni nga wax mi nga moo tax kon xasiida yi itam loo ci man lu mu gàtt-gàtt bul ko xeeb bul mbir mi nekkul ci bi seet nga jàng lim bu bëri ci ay xasiida lu mu néew te nga jàng ko njàng mu teey moo gën jëral sa xasida lu mu gàtt-gàtt lam yabdu mithlul Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fi baraaya samadi jàng ko njàng mu tey moom ba mu àgg nga dem sa yoon dégg nga bu la neex sax bul jël xasida yu bari mën nga jël genn rek bi seet nga jàng ko mel na jës bu masalan bu guddul ci yow wala xasida salaatu yi nag gis naa ne képp koo xam ne daa bëgg xolam jag mu ci gën a gaaw xasida yi nga xam ne ak ci salaatu ala nabi julli ci yonte bi xam xasida xeet yu bari la am yoo xam ne tàgg yonte bi la am yoo xam ne da nga am ci suñu borom la aju am na yeneen waaye yi nga xam ne mu aju ci julli ci yonte bi yooyu moo gën a gaaw parce que julli ci yonte bi dafa lu gaaw loolu nag mooy ki nga xam ne mën naa liir waaye am na ñoo xam ne mënuñoo liir léegi ki mënta liir yow li ma lay digal li ma lay sant mooy nga jël waxi sëñ Abdou Khadir wax nañ ne mas naa wax ne laa ilaha illa allah sayiduna muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam képp koy def téeméer yoon par guddi bu yàgg yàlla dana defal maanaam sidqul iraada mooy nga nekk murid saadix te loolu mooy xol bu jag maanaam xol bu jag mi ngi ci murid saadix murid sax dëgg-dëgg xol ba day jag kon yow wutal del def laa ilaha illa allah soo fekkee mën nga ca yokk li ci des baax na soo ko mënta yokkit nga maanaam nga yem ci laa ilaha illa allah téeméer yoon ci suba gi téeméer yoon ci ngoon gi mooy guddi gi ak bëccëg gi sëñ Abdou Khadre nag la waxoon mooy laa ilaha illa allahu sayiduna muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam boobu rek ngay def ak jéggalu yàlla mooy astaghfirullah al azim nga def ko juróom-ñaar fukki yoon par bis parce que sëñ Tuubaa boo seetee ci wérdul maaxuus juróom-ñaar fukki yoon la def istixfaar la wax ne lim boobu la ci def te yonent bi alayhi salaatu wa salaam lim boobu la wax gis nga alxuraan in tastaghfir lahum 70 marratan juróom-ñaar fukki yoon moo tax juróom-ñaar fukki lim bu am solo la boo xam ne Sëñ Tuubaa moom la jëfandikoo ci wérdul maaxuus moo tax ma jàpp ne képp koo xam ne itam saxal nga ko par bis yàlla na la far sa bàkkaar yi nga amee yëpp moo tax kon nit yow bu fekkee mënoo liir daal yemal ci ñaar yi laa ilaha illallah téeméer ci bëccëg bi téeméer ci guddi gi astaghfirullah al azim juróom-ñaar fukki yoon ci bis bi te kon ne nag xalaat bee ma la waxoon ak yeneen yi ci topp xam nga loolu ba tey li ma la waxagun fi ne jëlagut temps li ma la waxagun fi ne laa ilaha illallah mën nga ko def fii ci 10 minutes yaakaar naa suba gi 10 minutes ci ngoon gi loolu 20 minutes la astaghfirullah moom it ma 10 minutes daanaka astaghfirullah al azim 70 fois nga wax ko wax ju leer nag léegi loolu ba tey xam nga ay 10 minutes lay jël kon jëlagu daanaka ay amoo sax une heure de temps loolu lépp mën koo def ci suba gi bala nga xëy bu fekkee da ngay liggéey kon loolu mooy xaajub ñaareel muy tudd yàlla ak fàttaliku ko fexeel ba xéwal gu ñëw nga delloo ko ci kilo ko xéwale wax naa la li ci sëñ bi wax fexeel ba itam di tudd yàlla sa làmmiñ dégg nga te sa làmmiñ nag nga moytu cee wax loo ci wërta wax xam naa loolu kon mooy xaajub ñaareel bi ñu jàll kon ci bi ci topp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yéen a ngi seetaan Laamyane TV.